amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu mbokki tali bi ñoo ngi leen di tëjal yéen ñuy topp ci seen bi di Darou TV bu Daaru ca kanam ci bés bu màgg bi ci bërëb bu tedd bi di Touba Tamba Tiwaawan ci sunu kilifa bu mag yi di sëñ Ahmadul Xadim Ndooy ñu ràññee ko ci imam wala sang Ndooy ku ko dégg nag ku ne ci ahlu Cheikh Moussa wala ci ñeneen i kuréel danga ko ràññee lool ci taxawu diine ji dundal islam ak di ko yaatal ñu baaxoon saa bu ñëwee ci bés bu màgg bii nga xamante ni kenn ci ñi mu defar def ci moom leeru yàlla gi di sëriñ Cheikh Mbacke Diop di ko amal fii ci Guédiawaye notaire ñu baaxoon saa bu ñëwee dañuy jóg ñooy jaasi ci moom ñu defal ñu ubbi ci tàmbali boo xamante ni bu am solo lay doon ñu dellu siwaat fii jaaraat fii ngir feddaliwaat loolu barkeluwaat ci moom ci ay kàddum kon ñu ànd teewlu kàddu yi nga xamante ni mu ngi tukkee ci sëriñ Ahmadul Xadim Ndooy mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim awnuka ya muhinu wa bika nastahin allahumma akhrijna min sulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alayna abwabal hikmah wansur alayna min khasaini ya arhamar rahimin allahumma dhakkirna kullama nasina wa alimna kullama jahilna fa inna min jodika dunya wa darrataha wa min hulumika hilmul lawhi wal qalam yamununa alayka naslamu qul la tamunnu alay islamukum balillahu yamunu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin inna allaha yahlamu ghaibas samawati wal ardi wallahu basirun bima ta'malun alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Moussa Cissé jërëjëf Cheikh Souleymane Niane ginnaaw bu nu sante yàlla njukkal gaa yu baax yooyu ngi ci boole ba nu man ci dara am ci dara doon ci dara bay xor-xoral noo ngi ñaan képp kuy dégg sunu kàddu yal na la fekk ci jàmm bi jaay sayyidul wujud sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaan sunu xalifa bi nga xam ni mooy xalifa Cheikh Moussa Cissé ñu di ko wax madinatu babul xilmi di Cheikh Aliou Cissé muy xalifa général kullu arifina billahi ca Touba Darou Cissé di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi sunu kanam ba mu eggale liggéeyam naal bi mu naal ci barkeb sëñ Muntaqa sëriñam bi jaay sayyidul jot barkeb laa ilaha illallah malikul haqqul mubin muhammad rasulullah saadul amin di nuyu sëñ bi nga xam ni moo yor liggéey bi te bokk ci Cissé ba noppi yor di def bàyyi fàllu boppam di def nixma takku laxasaayu ànd ci liggéey bi sañan yoon Cheikh Moussa yu adduna bi yëpp dégg ko ñu di ko wax sëñ Mamour Cissé moo yor liggéey bi defe naa ni nag ku war a defar du yàq moo tax moom da koo jaral lu ne waaye noo ngi koy ñaanal tamit adduna bi yëpp dégg ko dama ko wax rek yal nañ dem ba nga yor oto bu mag ak yo oto yu ndaw yi ànd ak ay liggéeykat yoo xam ne yaa leen di taxawu rek ñu yor liggéey bi ngay animé ay bâche ci benn bis yal na ko yàlla def mais ànd ak sëñ Bassirou Diop bëri borom mbég mi waaw mooy itam du sëndam lu dara liggéey ak jaamu yàlla rek waaw mënewul wax waaye liggéey ak jaamu yàlla waaw di gërëm képp koo xam ne waaye daayira Masalikul Jinaan lil aarifina billahi yaa ngi ci bokk kenn ci ni mu ko waxee rek sëñ Cheikh Mbacke Diop mooy def cant tey nu war a dem taxawu ko yàlla dogal nag ki nga xam ne mooy sunu njiit nun ñëpp nag di Serigne Sang Ñaan borom Touba Medina Mbudaay moo war a na teew tey waaye daa mel ni ngant da caa feeñ ndax ko yokkule dana am nu muy demee waaye ku wàññikule day am nu muy demee mu mel ne benn taalibe moo wàcc waaye fabu woon na bay ñëw waaw ka jëm ca dëgg ga nag moom itam deesu ko yemale ku nekk ci réew mi te demagul ca dëgg ga waaw kon kay dem ca dëgg ga la ñuy toppatoo ba noppi ki nekk fii nag di sàkko te delloogul te yàlla na yeex kon kooku la ñuy mujje ba tax na kon dañ koy nekkal fii tey rek waaye jëlan na di wax dëgg yàlla ak dogoom fas yéene teew ci bés bi waaye kon nu nekkal ko fi rek
ci barkeb kun fayakun doole laa ilaha illallah. bu ko defee nag liñ ciy mus fii rek muy xam nga ni Cheikh Aliou li muy wax baabul huloomi abo sib tay ni summa la tur day wuyu borom dal mala wali xayril xalqilin saar waaw kooku mooy Seydina Aliou jàmbaare yonentu ba moo xeex Xaybar waaw kon jomb na fee ñaaw sëñ Aliou moom mi nag mooy wax ni yàlla rek a mat a xam waaye rasulullahi moo mat a roy waaye dëgg rek a mat a wax mooy lu leer naa gis nga ñetti baat yooyu doy na adduna bi yëpp mën nañ cee naan ba géejal te doo xaaj waaw ñetti baat yooyu rek doy na yàlla rek a mat a xam rasulullahi rek a mat a roy waaye dëgg nag moo mat a wax mu mel ni kon yàlla mat a xam bi xawli tabaraka wa taala taarifooni qabla an tahbudooni wa in lam taarifooni fa kayfa tahbudooni kooku hadis la xam leen ma njëkk ngeen may jaamoo bu fekkee ni xamu leen ma ana nu ngeen may mën a jaamoo kàddu ga mooy loolu mënul nekk kon nag taarifooni jooja kon Cheikh Aliou ni yàlla rek a mat a xam yàlla ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni inna allah huwa razzaqu sul quwwatil matin binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma waaye nga la waay balam ñu jaamu nañu ma xam kon bu ne yàlla rek a mat a xam kon sëñ Aliou ñëwaat na ca kaamil ba waaye dem na ca addis ba bu ko defee kon bu waxee ni rasulullahi rek a mat a roy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana gis nga ko mooy alxuraan ju leer nañ wa ma aatakum rasul faxuzuuhu wa ma nahakum Cheikh Aliou gaynde ñoloor gi ne rasulullahi rek a mat a roy gis nga ko kon nag dëgg rek a mat a wax dëgg kon ba dara dul dara ba bi dara dee dara te dara dootul den dara lu dul dara ji rek te kuy dara ci dara jooju rek ngay dara woo mu ne kon yàlla dëgg rek a mat a wax kon lan mooy dëgg dëgg googu nag mu nga jóge ca alastu bi rabbikum yàlla du tooñ kenn ndax dañuy waaw yéen ndax duma seen borom wala nangu ngeen may seen borom ñu ne ah kay waaw yaay sunu borom mu ne kon nag dama leen a bëgg a bind ngeen nekk samay jaam waaye bindu ma leen ci wéttal bindu ma leen ci dendandoo bindu ma leen ci àndandoo waaye dama bëgg ngeen di samay wéttal kon nag doolu waram yekkun loo ko wan ahad amul nawle amul dendandoo ngeen jaamu ma dong daal moom laa bëgg waaye bëgguma wéttal bëgguma àndandoo ay jaam kese laa bëgg su ngeen nangoo ma bind leen ñu ne nangu nañu xaaloo balla kon nu ko waxante nu bindu moo tax loo xam-xam ak lum la may ci nguuram gi rek war nga ko suturaal rek nga ni ko yaay yàlla may jaam bi waaw moo tax mu ni kon dëgg rek a ma tax dëgg mooy lan laa ilaha illallah ashadu maa ngi seede an lii mbir tey mbir mooy laa ilaha illallah dara nekku fi lu dul yàlla mu ne kon bu ne kon yàlla rek a mat a xam waaye rasulullahi rek a mat a roy waaye dëgg rek a mat a wax kon laa ilaha illallah mooy seede naa ne yàlla kenn la kon dugg naa ci lislaam ji bis ni ki tey waaw kenn mënul nekkub jullit te waxoo laa ilaha illallah kon loolu boo amee nag kon ñetti baat yooyu manees na ci wax ba suba feesut man xajul ci teen waaw boo ko doon jël bu ñu wax nga jël benn sump wala benn biscuit tàbbal ci teen ba naan fees te lii ñetti baat yi du jeex ginnaaw nag ko defaru ci nga defaroo ko yegg ci yàlla ci nga ci yegg ci yàlla ko gëm yàlla ci nga ko gëmee waaw nag kon nag léegi ba tey ku yàqu ci nga yàqoon ndax ku ko weddi alku kon nag bu nu xamee ne yàlla rek a mat a xam te xam nañ ko ba noppi ci barkeb Cheikh Moussa Cissé njàmmi borom daaru moom mi nga xam ni mooy sunu wasila di sunu xarit di sunu soppe waaw habibina wa xalilina wa wasilina wa safihina waaw moom Cheikh Moussa Cissé waaw loolu mënu ko amal bi jaay say jud yal na ko yàlla yokkal ay leeram te nu ñu def mu bàyyi noonu njaboot gi ba nu yeggale suñu liggéey dara bañ noo gàllankoor kon nag ñetti baat yooyu mën naa ci nekk sëñ Mamour ba nii dem du xaaj sax du yëngu xam naa la ca des rek ca tànt ba lañ koy mottalee waaye nag da di kon saa bu ngeen ñëwee fii jaar fii ñëw fii def ko nii ngeen koy defee lu am tàmbali day am ab diggal waaye am ab yemu waaye mu ne bismillahi yan mooluhaa yi mooy tàmbali bi nga ko tàmbali woon fii mu ne bis turu yàlla mooy laa ilaha illallah yan mooluhaa yi la samay may di dotti ko ba faw bilaa manaahi ci loolu am ab tàmbali
du am lu koy mën a fekk walante xaay te du daytalu ba mukk. kooku mooy buntu muwaay bu kon bu demee ba ca biir nag muy wax ne xad fakka kabla xad ba sa fadd la fa dur wala wana fu jaay Sëñ Tuubaa ni waat naay dajji naa jéng yi iblis jéngan ñëpp dajji naa ko xad fakka kabla xad ba sa fadd la waat naay saxal naa ngëneel yi ba faaw ku jëriñuwul ci yow la waaye fa dur wala kon lor dem na wan na fu jaay njëriñ dikk na waaw kon gis nga ko sëñ moom kon loolu rekk doyan na ginnaaw jéng yi dajjiku na dox dem a ci des saxal na ngëneel yi jariñu rekk a ci des ginnaaw lor dem na kon njariñ rekk a fi des wan naf mu jaay kon njariñ dikk na kon nan ko téye sunu fukki loxo bu mu nu rëccati waaw fukki loxo nag juróoma nga ma téye rajo ba waaw bu ko def micro ba muy kon muy fukk waaw ndax junj lay doon rek waaw junj lay doon gis nga ko noonu waaw mu dem ba ca biir mu ne aslahta xaali bi lerti xaali bis di xiyaali bi laa bu kaay waaw xam nga lii bu doon Cheikh Moussa fun jëm xoolal li sëñ Bambay wax ci mu waaxi bu rek aslahta xaali yàlla sellalal samay mbir yéwénalal samay mbir li ma bëgg ma am ko bi lerti xaali ci lu dul wër di ko wuti fu ne ana fu mu am ku koy jaay ana fu mu déedéet nee na naa ko am te bu mu fi jógati ba mukk bi lerti xaali ci lu dul wër di ko wuti bix di xiyaali gindil ma njaboot gépp ñëpp nañ gindiku xaw ma bu ñëpp defa ne Cheikh Moussa benn taalibe bu gindikul dootul am gis nga ko noonu bix di xiyaali gindil ma sama njaboot gi bilaa bu kaay ci lu ay jooy maanaam bu leen benn yar dal sëñ Mamour lii yéeme na seetal ma lii rek nañu gindiku te bu leen kenn dóor xam nga ko jàngale day dóore ak jàng wu mën a doon dañ lay dóor sëñ Tuubaa nag sama njaboot gi nañu yegg ci yàlla te bu yar dal waaw kan nga mas a gis ñu sóob ko ci yàlla ba duma ko kenn mësul gis ku yeggale ci yàlla naan tey nga xam lii yar bay dal mësul am allahu akbar moo tax sëñ bi le gaay naan fecc ba yaaba ñoom waru leen nun ñi bu yaaba doon jaadu nun nooy fecc ba yaaba waaye nag mënuñu ko ndax ku ëmbi neen sëñ bi nu muy bëree sa biir baa ngi ne fee góon ak leeru yàlla nuurul laahi nuurul xaqi nuurul jalaal nuurul kamal comme fees ca biir bi dara dootu la saf moo tax fi ne aarif buy lekk tuuti lay lekk nga ni ko lekkal lu lay regg na bu yàgg waaw dëgg li fi ne mënut a ànd ak leneen gis nga ko noonu waaw kon nag loolu bu amee la mu wax nag ni kon aslahta xaali birate xaali bii di yàlla bilaa bu kaay leq bal ma taabi kon nangul ma sama tuub gi wax mi jënaa bi te nga aar ñi sama wet yëpp gis nga ko noonu wasun ma abi te nga ñoŋal samay mbir rafetal samay jikko waaw gis nga ko noonu waaw bilaa bu kaay wasun ma jawis sa kaay waaw nga sellal samay may sellalal samay may waaw na mu leen ma may bu ci benn nax nekk lépp na set gis nga ko noonu kon nag lii bu amee mu waaxi bu kay kon daanaka doyan na rek waaye bu doyan na waaw mu ne nag kon ca ba muy dem ba ca biir mu ni ca jeexlu ba mu ni salli wa sallim alal mu tàmmim wa kulli yaxsim bilanti xaay salli wa sallim yàlla na nga dolli samay xéewal ak sama mucc te bu koy wax ñëpp la ko waxaale gis nga ko noonu xalal mu tàmmim ca mat ga wa kulli yaxsim te na nga musal sama lépp bilante xaay ci lu amul bi yemu kon moom ba sëñ Tuubaa ba Tuubaa tàmbalee ba léegi ba ilaa yu mi dootul am fu mu yem feeg yàlla ngi doxal jamono mayam yi di dem te dootul amu bi yemu kon nag dara desu ci lu may fi mu ne dox dem rek kon nag mën nañoo yem foofu ba beneen yoon ñoo ngi gërëm ñëpp waaw gis nga ko xéwal gi dafa sarale waa kër gi yëpp ñi ngi sant ba ci fii nga xam ni le 4 mars bi ñëw saa bu ñuy def liggéey bi ñi ko doon di maye ñuy dal seen kër di fa liggéey bi yëpp gis nga ko noonu sëñ Jóob seeti woon na leen léegi ba ñu ngi sant rek ñoom itam ñun ñu kër gaa ngoog feek ñu koy mën daal ñoom ñu jox nañ ñu kër googu gis nga ko muy sëñ Aroona Sonko moomu ak njabootam gis nga ko noonu kon liggéeyal yàlla boo koy def ñi ko xam ñëpp xam nga boo sëñ Mamour boo xamee ne dangaa dugg ci dangaa xeeñ laaj ko lañ dugg ci biir yàmb nuñ lay def waaw loolu nag mooy li nu dal mooy li nu dal nun ñëpp
waaw dëkk bi xale yi góor ñi jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi fu ma jaar ñii naa Papa Ndoye ñii naa Sang Ndoye waaw ñii naa Imam Ndoye doo xam nu ma ci tudd ya xale yi dañuy daw song ma ak lu ma mën a so dañ may song rek ñaanal nu bala ngaa dem loolu ñoom ñoo koy gis waaye man xawma ko ci saa bopp sax ah kon nag yal nañu yàlla dimbali boppam. mu mel ni kii nekkoon ci waaram doon ko yaatal mu Cheikh Moussa da ko niru loolu moom dem ba taxoon mu ne ku yàlla bind. allahu akbar. tàllal ko ci laabire. te waxoon ne. ku xam xel rek soo ñëwee ma jox la. wallaahi ndeysaan. xettali jamono gi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba doon xettali jamono. moom dafa ñëw moom tamit. fekk deliwaat loolu. wallaahi ndeysaan. muy Cheikh Moussa. mu Cheikh Moussa wax nga dëgg. waaw waa gis nga ko sëñ Mamour lu bokk niroo te gis nga niroo bu ñu demee ba naan nañ tàllal làmmiñ yi ba xam booba nekkatul ñaar lenn la kon Cheikh Moussa loolu mu wax ne ko yàlla bind amel naa la sa njëriñ daal di ne Bamba day tànk ba gaaw na jéego ba gaaw na neexut a jot waaye fas yéene naa fu mu teggee ma teg gis nga ko noonu kon lawan Makka ak Madina moo ñëw Touba ak Njaaréem waaye lawan Touba ak Njaaréem nag moo ñëw Daaru Touba Medina Mboudaay Daaru Siise moo samp Medina Mboudaay ni Cheikh Souley demal toog fa ca foo xëy ne ku fa masaa wax wolof dee ku fa jàng dee ku fa julli dee mu ne demal nga nekk seen yonent Cheikh Moussa moo def lii daal di ni adduna bépp de buñ ma nangulan ma yàlla nee na safara dina fees waaye buñ ma nangulan ma tëj safara ubbi àjjana ñu ne kon noo koy defee mu ne kon danaa tabe ba mel ni maa gën a tabe yàlla ndax ñu ne kan nu may def mu ne jenn jëmm képp laay fab wala wenn doj ma feesale ko safara ñi ci des ñëpp dem àjjana waaw Cheikh Moussa Cissé moo wax lii waaw kon nag Cheikh Moussa moomee nga xam ni moo ne kenn du sama sëriñ ku dul Bamba waaye ba yàlla laay wooteel sëriñ Bamba nag moo ma doy ci sëriñ waaye yàlla rek laay wooteel te nag kon day daal di dikk ca yàlla mat a xam ja waaw gis nga ko noonu waaw kon nag ginnaaw yàlla rek lay wooteel ku wuy si nee na boo ma bàyyeeg sa bopp te jox ma sa bopp bu ma noppee ci yow ba def ci yow li ma war a def ci yow kenn dootu la gën ba yowmal xiyaam waaw bu ma noppee ci yow naa def ci yow loo xam ne sa ndey ak sa baay defu ko ci waaw ku ma bàyyeeg sa jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko lii de la Cheikh Moussa wax ana lu ko dindeegul waaw gis nga ko kon nag moo tax ba sëriñam ba ne sàppi wu suuli yàlla sellalal samay mbir bilaa xufoo lii ci lu dul ak sàggante sàppi wu suuli sellalal sama yegg gi wusool mooy yegg mu ne ko sàppi sellalal wu suuli sama yegg bilaa xufoo lii ci lu dul ay càggante gis nga ko noonu lii jut bisoo lii yàlla may ma li ma lay ñaan jàmmil riddaay te nga rafetal sama muuraay gi sama dellu booba mi ngi ci tukki bi waaye xam nga muuraay mën nga koo muuru dem ba yàgg ñu ëpp la doole salfaañe ko moom muuraayam nga na mu rafetale ko wax ni jàmmil riddaay yi rafetalal sama muuraay gi waaye mooy samak dellu rek jàmmil riddaay yi rafetalal samak dellu nii ma jógee woon fii sama muuraay bii naa ko delloowaat ca sama mbooloo ma ci sama muuraay bi gis nga ko noonu kon nag kooku moom mooy Samsu Sumoosi mu ne ko ki may liggéeyal nii nekk jëwriñam Samsu Sumoosi mooy jantub jant yi gis nga ko noonu Rawsu Rawsi mooy kilifa yi xayrul anisi tey gën ji wéttal lil awliyaa ñeel wali yi waaw gis nga ko ñeel la wali lil awliyaa waaw mooy waaye ay di yoon di njëlbeenu yonent ya tamit ndax xam nga ni ba mu riñaanee gars yi dañu ko teral ko mu jiite leen ñaari rakka door a jàll kon moom ni mu jiitee yonent ya ni la jiitee wali yi mu ni kon wali yi yëpp nag ñoom ñëpp lañ doon njëkkante ñii njëlu ñii fajaru ñii jàng ñii añ jóg ñii gont nee na man dama ko gonte diggante takkusaan ak timis ñu ñëw fekk ma téye ko fa buur bay dëgg lañ doon wut ñëpp kul waliyu fajaroog jëkkante bi lépp nee na damaa toog man ba julli tisbaar ba noppi diggante tisbaar takkusaan ma gont ñu fekk ma yor ko fa buur bay dëgg yajidu nii
hinda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir sëñ Omar li ñu yor xamuñu ko sëñ Mamour li ñu yor xamuñu ko kon nag wa tabarakallahu mu ngoog rek du jeex kon nag yal nañ yàlla defal jàmm raxas sunu xol yi ba mu set wicc mu sol ci leerug dëgg ba mu fees dell nu jeex tàkk ci yàlla mu fees dell ci nun nu jële fi suñu bopp kon kuy des gis nga ko noonu yàlla dégg nga wax ji yal na yàlla raxas sunu xol yi ba mu set wicc mu sol ko leerug dëgg ba mu fees dell nu jeex tàkk ci moom mu fees dell ci nun nu jële fi suñu bopp gisoo alhamdulilah kon nag waaw ci karamallah wajo ayadallahu baqa wa nasarahu ay kàddum yoo xam ne mi ngi koy tàllal jamono xëy na ni nga ko déggee su ko ñëpp déggee woon noonu allahu akbar masha Allah kon li Cheikh Moussa waxoon rek bilaay loolu rek la feddali dégg loolu la feddali xaw ma rafet ci biir ñaaw ci biti xaw ma ñaaw ci biir waaw rafet ci biti waaw li ma bëgg daal ñaaw ci biir ñaaw ci biti li ma xam mooy rafet ci biir rafet ci biti allahu akbar gis nga ko noonu gis nga loolu kon gis lii daal moom sëñ bi mat na kaamil gis nga ñetti baat yooyee ak juróom-ñetti baat yi waaw muy fukk ak benn te yàlla gis nga ko Lixlaas weñ ko bu ñu yaan sax dañ naan fukki Lixlaas ak benn gis nga ko noonu kon rafet ci biir te ñaaw ci biti loolu dara jaru ko ndax boo ñaawee ci biti lu ne dinañ la ko yekk kon lay rafet ci biir kon yaag yàlla rek ko koy xam donte bu mënta ñàkk loolaa tane waaye rafet ci biti ñaaw ci biir booba gën a yées nag moom ndax rafet ci biti ñi ngay rafetal di leen taaralal ñoom loolu ñoom seen wax ji ñuy wax du la jariñ dara kon boo demee nag ñaaw ca biir faf ka nga fay fekk moom nga xam ne dëpp wees na te pexe jeex na kon loola musiba la boobaa yées kon waaw gis nga ko kon nag ñaaw ci biir ñaaw ci biti boobu yées yëpp nag boobu moom daanaka bañ a juddu sax a ko tane ñaaw ci biir ñaaw ci biti kooku moom du dem te du bàyyi kenn dem demul te nanguwul kenn dem waaw gis nga ko kooku moom musibam naarullahi la waaye daal kon li bu mënta ñàkk daal te li mu bëgg te mu indi nu fi bàyyi nu fi loolu mooy rafet ci biir rafet ci biti ku la gis bëgg la muy sarihatu ak xaqiqatu waaw bu ko defee maddalee sarihatul mutahara wan xaadalee xaqiqatul munawara boo rafetee ci biti kenn du la mën a jam te xam nga ni suñu lal wurus bee xaw ma kan moo fa mën a ñëw ba ni ñii duñu ay jullit kenn sañu ko ku fa ñëw da ngay roy de waaye doo fa indi dara mënu ko fa indi gis nga ko kon rafet ci biir rafet ci biti loolu la yàlla bëgg moom la yonentoom bëgg moom la borom Tuubaa bëgg Cheikh Moussa Cissé mi indi jàmm ji bëgg ko ab xalifaam ni kon looloo ko gënal waaye kon nan góorgóorlu ci loolu sëñ bi kon daal yent yooyu ak yett yee boo leen boolee muy juróom-ñaar gis nga ko noonu ñeenti cër ngoogu ak ñetti cër yii boo ko boolee muy juróom-ñaar yu nag xalaqa samaawaati wal ard wa ma baynahuma fii sittati ayaamin yàlla ne bind na asamaani juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar ak li ci diggante bi ci juróom benn fan su mastawala si juróom-ñaareel ba mu collecté di nga ko kon ñett yee di yàlla mata xam yonentu bi mata roy dëgg mata wax ñetta ngo gis nga ko noonu kon set ci biir set ci biti rafet ci biir rafet ci biti ñaaw ci biir ñaaw ci biti gis nga boo ko boolee juróom benn ngoog ak ñett ya muy juróom-ñeent yàlla numéro 9 la ba tey gis nga ko noonu waaye dama ko ñaar-ñaaran muy ñett muy ñeent mu indi ko ci ñett yi waaw gis nga ko noonu kon fa tabarakallahu mi ngoogu kon daal yal nan yàlla defal jàmm lu nu mën a ñàkk yal nan am yàlla lu nu mën a amit yal nan am yàlla lu nu mën a am nag bu nu amee yàlla loola bénéfice la ci nun kon yal nan yëg yàlla xam yàlla dégg yàlla gis yàlla wut yàlla ba am yàlla ñoo baree bari nag dañoo egsiwul foofu dama koy fàttali toujours xam nga xam yàlla kese mooy xam junni gis yàlla kese mooy gis junni waaw xam ni lii junni la ak gis ko teg sa bët ni xam ni junni la ndax tax na nga am ko gis nga ko noonu loolu la nit ñi bàyyiwul xel dangay gis ko ne ku góorgóorlu bay bëgg a dee ne man gis naa yàlla
la ma doon wut am naa ko wala xam naa yàlla ba noppi déet xam junni moom taxul nga am junni gis junni taxul nga moom ko kon ba tey amagoo junni la ca gën bu boobaa ba nga xamee ni lii moo am la ca gën mooy daal di def yitte nga jóg laxasaayu wut junni boo wutee junni di wut junni ba yàlla baaxee la nga am junni waaw kay boo dàmbale nga lépp nag dàmbale nga yëpp am nga junni gis nga junni wut nga junni ba am junni ku ñaan ñàkk boo jëndee yaa moom gis nga ko noonu kon nañ leen góorgóorlu bu baax a baax ci fexe ba ni ñu ko waxe nu di ko ni jëfe waaw kon bu boobaa ñu bàyyi fa bàyyi yàq bàyyi tooñ bàyyi ànd ak ku koy def mu daal di jeex tàkk bàyyi fa bàyyi yàq sa junni boobu boo ko yàqul li nga ci war a def ngay def kañ lay jeex bàyyi tooñ mucc dikk na di bàyyi ànd ak ku koy def jeex na tàkk ndax kuy tooñ du te waaye kuy fayu du mucc kuy atte du noppalu kuy tooñ du te kuy fayu du mucc kuy atte du noppalu yooyu yëpp nag boo ko bàyyee ba noppi wut ba am xam ba xam jeex xam yàllaa ci gën gis ba gis jeex gis yàllaa ci gën wut ba wut jeex wut yàllaa ci gën waaye am ba am jeex nag am yàllaa ci gën gis nga ko noonu moo tax ma ne kon lu mën a ñàkk nan ko am moom rek ndax moo nu fi indi bàyyi nu fi waaw kon nag bul kenn wax lu mu xamul bu kenn def lu mu mënul bu kenn jël lu mu moomut bu kenn wax lu amut ñeent yi bu kenn jël lu mu moomut bu kenn wax lu mu xamul bu kenn def lu mu mënul bu kenn wax lu amut bu kenn waxatul lu amut mooy fen moom jógee na fi fen jóge na fi waaw te moom moo gën a kawe asamaan yàlla nee na lu tooñ rëy fen ko gën a kawe asamaan fen day wax ni day dim ba juróom-ñaari asamaan mi wëndeelu di wax ni bind leen ma maay fenu diw fa tabluqal harsa lasi ahla makan summa taqulu anna kisbatu fulaan wala li kon nag nit ñi dañ ko woy fa lool dinañ fen sax pour bëgg yàq nit ndekete yow maara day taali day dem ba aras muy naaw comme am picc moom fen boobu naa bind leen ma maay fenu diw bind leen ma maay fenu diw waaw kon fen musiba la sëñ bi gis nga ko noonu wax loo xamut mooy ñàkk a maandu bu ñëpp bàyyi wax loo xamut rek maandu am na waaw kuy wax lu xamut rek mooy ku maanduwul gis nga ko noonu loo moomut ba ko fa sàcc jóg na fi te yàlla dani ko sàcc nañ dagg loxo bi bu sàccaate ñu dagg ba ci des ku bàyyi sàcc kay kon mucc nga ca loola gis nga ko loolu kon nag ginnaaw sàcc jóge na fi wax loo xamut jóge na fi jël loo moomut wax lu amut jóge na fi mu des nag def loo mënul mooy ñeenteel bi jël loo moomut wax loo xamul def loo mënul jël loo xamul waaw wax loo xamul wax lu amul jël loo moomul def loo mënut loolu mu lu yàq réew mi moo ko yàq def loo mënut nga ànd ak sab xarit ngeen dëkkandoo mu daal di amul seet bisub seet bi mu daal di reyu nag ca suba sa mu reyu nag ca ëllëg sa yow nga amoo sax am xar nga bëgg ni dinaa def loolu mooy def loo mënut nga am ko faatu yow am xar doo nga ne ci kër gi am ko faatule woon fee mu rey nag wala gëléem nga ni dinaa ko rey nga lebi di ko def ko ndax moom loolu mooy def loo mënul gis nga ko noonu bu boobaa nag loolu la ko indi mooy kibru muy rëy waaw moo tax ma ne bul wax loo xamul bul wax lu amul bul def loo mënul bul jël loo moomut ñeent yi bu amee qualifié nga yal nañ yàlla defal jàmm aw ñamam ci lu ndab lu setul yawma laa yanfahu maalun wala banuuna illa man atallaahu bi xalbin salimin rek ginnaaw yàlla nee na xajuma ci asamaani juróom-ñaar te fii suma xol sama jaam bu ma gëm nañ leen raxas xol yi ba ko sëñ Bamba waxee kat Cheikh yow dañu bisimilah jàmm raxas leen xol yi ndab yi yàlla duy ko ñu ne luy ndab mu ni xol yàlla kat du def aw ñamam ci ndab lu setul ñu ne luy ndab mu ni xol ba waaw gis nga ko xol bi nag bu setee xool bi set waaw ñam nag bu demee ci ndab lu set ànd ak xool bu set dootu forax kon nag mu ngoo ko wasalli ala nabi wasalimi waqadi bi haajata kulli muslimi kon ñu sar saara ko rek
waaw ñu tëjee ko Sarsara bi amdi wa sukri liman kulli bisara lo ridan dona sukh tinin dasar sara lo sanai warid wa bila syaqatin muskadali min bani daiman ya nasara lilanga yikun lilada abayar makramatin min artal nawafi ajam man sangara inna lasina ila raqadu khasadu siyaratil faraqu darin sangara Cheikh Njammiya jëfalën Cheikh Bamba jëf ju rafet dëkku nga kër alxuraan billahi wallahi ku dib jullit war nga naan Cheikh Njamme jaajëfati ngir ma nu jox li nu am nuy sant Yàlla moo tax ma naa sayxuna Cheikh Njamme jaajëfati ngir yaa nu jox li nu am nuy sant Yàlla wuur Yàlla yaa xamle tey Cheikh Njamme xamle bu wér ba kenn du ko latina man gisuma Njamme lahu buur Yàlla kay Yàlla na fay Musa mu jëkk ma fay Musa mu mujj mi fay ñi sakku Yàlla Cheikh Njamme yaa xamle tey buur Yàlla xamle bu wér ba kenn du ko latina man gisuma Yàlla Cheikh Njamme déggu lewet ci kaw weex ci biir ku soobu xam sa borom bay xamle Yàlla Cheikh Njamme jentu njolor leeral kanam ak ginnaaw leeral ndijoor ba jaamoñ ba ñépp xam lahu asadu launu rafi safinati nuru Cheikh Musa bi Allahu buur Yàlla kay Yàlla na fay Musa mu jëkk ma fay Musa mu mujj mi fay ñi sakku Yàlla amina amene leen amina Yàlla ci darajay sayxuna Cheikh Njamme Allah barke borom Tuuba barke Cheikh Moussa barke sangi ñaan jàmm xiiwal gudd fan wér mbir mu jag aajo ju faju saadatu daaray ne la saqawata bada yàgg yokk yëkkatiku bu yëkkati wér te tal ko siiw lool mucc lool xat lool jàmmi àddina jàmmi àllaaxira xiiwal yu ni gàññ ba ñëpp xacc yal nan Yàlla tàggatal àdduna yëpp ñu nangul no ba nu tàggat leen yóbbu leen rungu leen delloo leen ci Yàlla ba ñëpp ni Yàlla ngi yal nan am Yàlla xam Yàlla yëg Yàlla gis Yàlla wut Yàlla ba am Yàlla ni ko kat yi mu bañ te rëcc ba jannati ila ñaan barke borom Tuuba Cheikh Moussa barke sang ñaan amin ya rab amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul Yàlla Yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul Yàlla defuñ borom keneen Yàlla moo ñu bind amal ñu ak